déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. tey ma wax. waxal. tey ma wax. waxal sa wax dina lay leer. Diallo wax ñoo bokk benn mbax. kaña du wax lu ko joxee cigarette day set. Badi soo ba tey sax. Njaay lu muy jaay. yow xanaa fukk jaay. yow Njaay xoolal ni wër la kan wër gees wër li mu juróom ñaar mag ñi naan ko doo gudd fan. ndaw ñi naan ko doo gudd fan. mu la leen dig laa gudd fan. ndax Njaay bi damaa neex sax. jabar ji si kër gi kenn ku nekk. mu yéen talul xuloo talul xeex. seen ajana. Zara ci milieu la ba tax na fu mu fekk jaar. kenn ko jaar. topp si kon jàpp si kon dafa réew a réew a réew a réew mu def réew a réew a réew a réew réew a réew a réew a réew doxal mu yaay général Papo liggéey nga may laaj xam naa ne waaye moom xaw ma ne sax kat waaye bokk ci way ku lay def day kontaan waaye kii dafa mën a way. ndeysaan xam avancé xam avancé. Yola yola. Damo. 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 Fi kanam jàmm fi dama koy liyee kanam jàmm. Buri buri. Yàlla xam baba nga ma si numéro suuf. Baba eh. Taxal naa tànn si de wala. Da ngay dégg sa place bi léegi yow. Baba baba baba. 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 Eh. Uyal. Baba. Baba. Combien yaa xam combien de temps bi. te déglooti leen tey ma wax. waxal. déglooti leen tey ma wax. ay waxal. ñaawe Yow kii da nga xam lu ma def. dañu ñëw yow astere woon sa di ñu xuloo tey man ngay def waaye tamit su ma la waxee li ma def di nga xam li ma la wax. waa léegi lan Zara mi ñëw fi indi fi benn waayam mu ne ma waa ji faram da kaa bëgg a takk ni waa ji kii may sama papa man maay papaam man maa accepté loolu ni mu toll dégg ki diine wax bëriwul ma nangu loolu ni ko man maay sa papa wax ak waa ji ba convaincre waa ji ci juróom benn million jox ko mu may ma ci ñaari junni yaa ngi dégg waa ji dema dem ba jamono bu ko neex mu nga fekk sama fii sama place man daal man maay mbalit mi du ma ko nangooti Zara boo yore say golo nga téye sa parkaan bu fi benn xale ñëw si dama ak yaa taxoon yaa sëy yaa lekk xaalis bi yow ku la ak si waa ji borom 6 millions yi ñëw fi ma wax muy bëbb bi mënul wax mu ma angale duñ doon waa Ndiaye kon yow loolu mën nañ kaa waxtaanee jarul ñu ñëw fi yow tamit nga ñu minimiser lu ne nga ñu koy def mais tuuti yoo xam ne yow suñu nit am na yoo xam ne rafetul Ndiaye kan moo la ak si yow waa ji borom 6 millions waaw yow la ak si yow la yow da nga manqué matadi yow daal golo gu jub Sénégal daal yow lay ak yaa ma indi golo yi waaw d'accord yow lekkoo xaalis waaw lekkaanoo xaalis waaw sama may bu njëkk la ku ñuy takk yow problème kan la ku lay may yow da ngaa jàng bay maye jàng ba yow da ngaa jàng bay maye yow bay maye jàng naa ba saa yow Fatiha bu egg sax mënoo ko régler sa bopp Ndiaye régler sa bopp en tout cas daal yaa ko fi indi maa ko fi indi sama nit la xamoo ko ci Adama xamoo ko ci Awa maa fi indi sama nit maa lekk sama première may sa yoon nekku si waaye Ndiaye weex lu dama ak lu tax ma may ñëw lu tax ma fi ñëw weex du Ndiaye bu la accès ne ko mu ñëw ci moom wax na moom la yow ko ma doon woon xaalis bi na ñëw ci moom yow neex ngaa waxal yow neex ngaa waxal de doo wax ak man waaye kii dafa xaw a dëgër bopp lii na waaj ndax sa yoon nekku si sama yoon nekku sa yoon da cee nekku bàyyi li kay waxee parce que moom la ñëw ak si seen normal te yow kooku yow dafa daal léegi nga laaj moom tam boo xaaral ma laaj ko bàyyi si dama expliqué ma xam dama ni da ngaa yaakaar sama appartement bi golo day ñëw rek dugg génn nan la demee mu yombee noonu nan la demee vidéo yi xew ci dëkk bi
vidéo yan. xam nga lu ma tif. lu ma tif. da ngaa yaakaar daal golo yi dañuy dugg sama appartement bee génnee ci noonu mu yow. li nga envoyé ma ko. lan la envoyé. vidéo yi nga may envoyé. ak accueillir bi nga ma accueillir fii. ko envoyé de kii. réglé wut. sama ko envoyé. ko envoyé. ma envoyé ak sama yaay ak sama ñaari xarit. du sérieux. pour sama ko envoyé sama yaay. waaw su réeré ci man sama yaay dama koy envoyé wa. léegi yow la ma sa sama ko envoyé sama xarit. salaamaaleykum. jërëjëf ma ne ko jërëjëf loo ma def. et là les vieux de Lomotif. et là. waaw kay. papa na ngeen di. sa 6 millions nga jël Zara wa nii. lépp jàmm non tey loolu indiwul. la moo fi. tey loolu. yow de yow 6 millions. loolu dama demoon këram fekk ma ko. waaw gis naa ko. waaw garaaw nañ yaa ngi nii dañu attaqué coow te moom moo ngi nii Non, laajte wu dara yow tamit Ndiaye moo bàyyi ni nga mel. léegi d'accord Ndiaye xam nga lan laa dañuy bëgg toroxal si mbedd xam nga bi. may ma tuuti xam nga bu ma laalaal nga mel ni ku dem takk jàkk. déglul bu ma laalaal sa daamine bu kawe. waaw. duul Ndiaye bëri nga problème. yow fii nga ñëw. humilier ma non loolu garaaw. soo waxaatee ma bare saaga nday de fii nga ñëw humilier ma sa caabi moto bii kii encaissé wul moto oto lay encaissé kii say sakara la yor ki téléphone say sakara lépp laa xam. Sara. te Zara envoyé na ma ci quelque. waaw Sara. say oui man. say ndaw yooyu gis naa say ndaw yi. non loolu garaaw loolu garaawul. waaw taxawal. Ndiaye gis naa say ndaw yi gis naa say ndaw yi Zara moom. Ndiaye borom doj mën naa jooy dojam. yow oui ma waaw oui. dama ni nga déglu ma yow danga may déglu. woo naa la ba sonn. dama ni danga may déglu sama téléphone la maa ko moom gis naa appel. waaw benn. waaw sama kër ñëw nga fa. waaw maay fay. merci gis naa la. kër fan. dama ni lan nga wusti woon ci Ndiaye. loolu laa bëgg a xam. non dëgg dama ñëwoon pour waxtaan ak moom. dama ñëw sa kër fekkuma la fa. non seede ma xool sama naan dëgg. non dama waxtaan ak moom rek. ay waxtaan. yow kan ngay laaj 6 millions yow. non loolu garaawul nañ. dama ni kan ngay laaj 6 millions. jàll yow yaa ëpp loolu. yow mënoo am 6 millions. yow dama ne danga naan tekk déglu ma de sa sikkim bii di mel ni moomu duus. danga may moomu duus kay. danga may saf laay waat bi ma gëj a gis. taxawal may ma tuuti ma ñëw. non waxal la bul ma laajati 6 millions. sëkkatuma koog yow. dégg nga est-ce que dégg nga ma. waxal waaw. yow say morom di def lu ëpp 6 millions. non loolu dara millions. nee naa la loolu dara nañ bàyyi loolu mu jàll. dama ñëwoon di ko laaj rek foo ne. kon dama parce que dama dem gisuma la. léegi dama laaj foo ne def loolu dara. ndax dama ñëwoon pour waxtaan ak moom rek. waxtaan. ne ko dafa maa la fi indiwoon. waaw sa tànk mu fi ñëwoon. leer na sama kër maa la fa indiwoon. sa tànk mu fa tegoon. leer na sama téléphone maa la joxoon sama numéro. bul ma woo non non garaaw dama ni tey ngaa dem ma dem balaa coow di jóg. gis nga dafa ñu ngi si taw. coow day jub de. sëñ bi wuyu ma après. sa loxo yi nga dugal sama pax bi mu amaat. wuyu ma naa fi jaar après. nga ñëw ñu wax. demal naa fi jaar après. demal kum jëm taxawal ni foo jëm ak a yomb léegi vidéo waaw dañuy fay dañuy def xaalis. bañ a fay. Zara bu mu bari Zara bu mu bari waay. ma ne Zara bu mu bari waay dama kaa yërëm waay Zara. nga joxe ay 6 millions rek waay Zara waay. yow dama ne nga noppi. du nekk sa teraanga yomb ko waxal ak moom rek wuyu ma. dégg naa wuyu ma yow de. maa ngi jaar yow wuyu ma. nee na nga joxe waat 6 millions. waaw te ñaari nee na nga joxe waat 6 millions. maa la laaj ko 6 millions ya. ñaata ngay laaj. 10 millions yu dëgër këcc. te heure bu ma ko soxlaa nag dama lay woo. soo demoon kenn raw la looy ñëwee fii di agsiwaat lii yëpp yaa ko yóbbu sama na génn léegi. looy ñëw di agsiwaat te yaa ngi yor selu na weer yow yoroo numéro Adamo yow. yor naa ko boo paree rek ma jox la ko wuyu nan après. mu ni après wu ma Adamo dee ngi xaar. wuyu ma waa léegi yow yi. yow de live minuit kaa bi dañ koy traité. wuyu ma ngoon dinaa jaar. ma ne ko kaa bi dañ koy traité. léegi yow jox ma heure. dama ne nga déglu 20 heures pile. bu tegee 1 minute. 20 millions nga indi. 1 minute laa loolu dara naa fi jaar pire rombal. bu yeboo nga départ yow man nga romb. waaw maa ngi dem. bu yeboo nga départ ay 19 loolu nuyoo ne ku jigee ku marié bu jigee salon loolu nuyoo bon xool ko mel ni xaabar xaabar mi yow lay waxal yow. waaw lu ne nga sa wërsëg yor ma demal ma dem. yor ma sa wërsëg rek. ay tamit ay Zara ma ne ko Zara lan laa la def yow sax Zara seetlu naa la yow Zara yow gis nga yow caga bu ñàkk kese nga yow gis nga boo àggee ci xaalis rek da ngay daal di tënk da ngay daal di tënk rek da ngay daal di tënk rek loolu baaxul 6 millions yi moom 10 millions moom man nan laa def ba indi xale yu góor di leen filmé di leen laaj xaalis ñu ma koy jox nan laay def est-ce que dama wut ay ween sama ko fii takk si nii man caga laa ñuy ñëw ku sumee ko ma filmé la denc ko ku ne man la tàng nga may jox réew mi de caga yee ko moom réew mi pour téye ko moom. Njaay lu muy jaay yow xanaa bëgg jaay yow jaay